sol lu rafet. waaw suñu xarit bi moo daal si la moo ñu yëpp tuddee ñu ñëw yàmb na ma ambiance. ah la moo waral seen teewaay. suñu xarit bi la ñëw yëpp tuddee ñu ba fa ñu ñëw loolu. boy namu naa la. maa la raw mbaa yaa ngi si jàmm. sant rek yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. mbaa yaa ngi am jàmm baax. tey Modou Oka Diagne moo xewle. dëgg neexul Modou Oka Diagne yàgg na kaa fete te yàlla ko yàgg di fete. Modou Oka Diagne mooy téye géejawaay loolu kenn werantewu ko mooy borom géejawaay. waaye bi de Modou Awa moo ko waral nekk rakk ju baax nag rakk ju ma déggal ba bis bi doon jàppee bis ba tey mu ni ma ndey laa ba bés bi des sa loxo ma ne ko Modou ma ne ko da nga xam ne day woo nga ku mot a woo ndax Modou daa yaru te bëgg ma bëgg sama rakk jee Adja Modou def dara lu ma yëgul barki dem moo Ndiaye sama anniversaire daa ñëw teew macha allah def ba mu baax ma kontaan lool ci moom kontaan lool ci Modou nag di ko ñaanal bés bi yàlla na ko yàgg di ko feet ay ati at yàlla may ñu gudd fan ak wér ba bëgg a egg moo xam yàlla na ko yàlla eggalee ndax Modou doomu géejawaay la waaw di ko ñaanal nag moo xam fi bëgg a egg yàlla na ko yàlla eggalee. est-ce que mën nañoo wan li nga sañ sa tey ci bisu Modou Oka Diagne bi sa solu lañ bëgg a gis. Modou moom macha allah Modou moom rakk ju baax la billaay Modou moom macha allah ba bëgg a egg yàlla na ko yàlla nga jug. waaw Modou Oka moom suma naaw la daal suma xarit la suma lépp la ba pare suma rakk Fallou Couture mbokk ndey ak baay mu koy ñawal ñaan na ko te moom bu ma xewle mu ñëw Modou bés bi dañ ñaan yàlla mu dem may nekk grand théâtre andi teg waa Tacko TV nag dëkk bi di yëngu. waaw loolu de dëgg la ndax yéen moom yéen a xam Modou Oka Diagne te loo leen wax ci Modou Oka Diagne ñëpp a koy gëm te ñëpp a koy xam mu nekk jeune boo xamante day ambiance lu mu tëgg baaxul lu mu def a gën lu mu deful ngeen koy ànd di ko dooleel saa su ne di leen wax nag Modou mën na li muy def macha allah. non Modou moom maanaam du nit sax mën na li muy def waaye fu mu teg tànkam nii ba maanaam bu ko bàyyiwul lépp mën na ko am ci àddina parce que wax baaxul mais mu ko na ko daal la fa cat rek mu doo ko ci làmmiñ ak balaa li ma yéene sama bopp rek laa ko yéene ndax borom baax la suma xarit la suma lépp la te mën na li muy def waaye nag Tacko TV ca kaw ca kanam.
nekk suñu xarit nekk suñu seex kon boog su xewlee ñun waa Géejawaay ay seexam ay xaritam dañ kaa war a jàppal nag moom dafa nekk si yoon nekk bu baax nag ah ñi ngi ñaan nag site bii nii yàlla na dem sa kaw sa kanam. teewaay mooy Modou Oga dafa nekk suñu xarit nekk suñu waay ñu yàgg lool ñu juddoondoo fowandoo yarandoo màggandoo xam nga kon rafet na bu xewlee ñu ñëw jàppale ko dooleel ko ndaxte moom dafa nekk suñu nit démb moom suñu nit démb la dañoo yàgg waaw loolu waral suñu teewaay tey. te duñ laaj benn dërëm kon loolu bu taxee bu xewlee bu si mel il faut ñu wax ko moo tax nag ma ñëw pour seetee si loolu kontaan naa si moom yàlla na aaram bi yàlla si am lu kawe njortam man gërëm naa ko may patron am te gërëm naa ko yàlla na am lu dàq lii. amiin. Herbat yàlla xam nañ fan yii yëpp génnuma parce que dama amoon dese moo tax fan yii yëpp nangu maa génn et puis ma amoon ci lu ma nekkoon mais sunu doom bu xewlee tey faaw lu ñu def rek ñëw taw dooleel ko. bu xewlee dañuy ñëw moom fii Géejawaay lu nit xewlee dafay ñëw di la may xaas bari moo tax tey kenn nelawul fii moom xol bi daa rafet affaire yi sa xol il faut mu rafet moo tax gars yëpp a ngi ñëw ñëpp a ngi fi. bokk aar bi ndax tey aar bi daa yaatu ku nekk bay sa waar te ñun li leen ko mënal ñëwal ko doolal ko ba mu neex bu ko defee gars yi bëggee xama ñu ambiance mu neexal man Petit Modou du ma dem fu ma woo si àdduna man ku ne xam ne ni xam ne Petit Modou amul kuy dox doo xam ko si kaw suuf du ma dem fu ñàkk fayda Modou Oga da koo jar moo tax ma ñëw loolu waral bis bi nag te damay ñëw yëngu léegi incha allah. moom daa baax yëg ma lu ma xewle day ñëw bàyyi ay yitteem yëpp barki maam Cheikh Ibrahima Fall waaw moo tax ma bàyyi lépp def déplacement daal di ñëw waaw. akalla macha allah boo xoolee bisu Modou Oga Diagne bi nga xam ne dafa neex lool ñu dugg ci biir fekk fa ambiance bu doy waar xale jigéen ñi sañse def ba mu baax ñu ngi noonu di Baara Mbaye te Baara Mbaye bi ni ma ko déggee xam naa ne Baara Mbaye bu neex la bu ala daw mi la ndax day indi Baara Mbaye démb macha allah ku ne Géejawaay xam ne waa Géejawaay dañoo mën bis dañuy tëgg di ambiance sànq ba tey maa ngi ci biti xale jigéen yaa ngi ambiance ci biti at ci biir nañ dugg ci biir ñu xool ambiance ba lan lay joxe.